Good morning, everybody, and thank you for joining your YouTube channel Jàng Anglais ci Wolof. Tey nag dikkaat nañ ak yéen ci seen bind bu jëm ci li ñu tuddee tolluwaay yi noo ngi leen fàttali ni seen jàng anglais ci wolof ñi ngi leen waajalal programme boo xam ni programme vacances lay doon boo xam ne ñu ngi ko tënk ci ñetti weer ngir benn programme ngir jàng anglais ci ñetti weer loolu nag programme la boo xam ni ñi nga xam ne ñoo yittewoo làkk wi te soxla ko ci diir bu gàtt ñoom lay soxal boobaa nekk njàngum YouTube waaye di nekk njàng moo xam ni da ngeen di jokkoo ak ñi nga xam ne ñooy seen jàng anglais ci wolof bu ko defee ngeen abonné ngeen bindu ci programme bi ñu jël leen def ko benn nombre boo xam ni dinañ ci dikkaat ci yeneen i vidéo ngir gën ko leeral détail yooyu waaye dañ leen doon xibaar ni benn programme la boo xam ni di ngeen ko am ci tàmbale ci weer wi di ñëw. Jàng anglais ci wolof mi ngi leen dikkal tey ci li ñu tuddee adverbs mooy yi nga xamante ni seeni ay baat la yuy junju tolluwaay yoo xam ni day wane mbir mi nim amee kon adverbe mooy lan bu ñu waxee adverbe ci làkk mooy baat boo xam ne rek day melal jëf maanaam bu mu nee dama dem nga ni damay dem wala maa ngi dox bu gaaw kon baat la boo xam ne li muy taxawee foofu mooy adverbe la mooy loo xam ni day melal li ngay def damay dem nooy demee nga ni bu gaaw damay dox nooy dox nga ni bu gaaw waaye tamit mën naa ñëw melal adjectif comme boo nee maanaam he is utterly good nga xam ni moom dangaa bëgg a wax ni moom dafa baax lool nga xam ni baax gi mu baax moom nga bëgg a leeral loolu woo kon lool bu ñëwee di leeral baax kon foofu gis nga ni ki noonu tamit mën naa ñëw daal di yokkat information ci beneen moroomu adverbe am loolu day am ci làkk yu bari da koy am kon ñett yooyu mën naa ñëw mais ci fii nag liñ mën a tënk mooy adverbe bu ñëwee fii day wane ni jëf ji nii la amee foofu la ñuy tënk foofu la ñuy yem ngir bañ a dugg ci yenn détails ngir ni bu leen fàtte ni yéen a ngi ci niveau bu njëkk bi maanaam cours yoo xam ni cours aji door la débutant la dinañ ci ñëwaat ci niveau 2 bi ngir gën koo faram-fàcce indi ci mbooleem exemple yi nga xam ne am na ci waaye ci tënk rek mën nañoo xool exemple yi lu ci mel ne nga ni Sophie is always hungry for success. Sophie is always hungry for success. Ok maanaam Sophie dafa moom toujours il est toujours maanaam dafa bëgg hungry for success maanaam dafa bëgg toujours rek muy am succès dafa bëgg saa su ne muy am li ñu tuddee ak maanaam succès muy am réussite ci li nga xam ne moom lay def muy am ngirte ci li nga xamante ne si ni moom lay def kon Sophie is always gis nga always fii mooy toujours kon always fii da ngay gis ni adverbe la ok I love her very much je l'aime beaucoup gis nga fii aussi very much moom day wane ni kon day wane bëggeel gi nga xam ni moom laa ko bëgg I love her very much kon foofu tamit very much adverbe lay taxawee he is running fast yaa ngi fàttaliku gis nga jàngoon nga ko ci sa bindu présent continuous mi ngi daw bu gaaw nga gis ko muy daw mi ngi daw bu gaaw he is running fast gis nga fast kon loolu adverbe la wala nga ni Amy mooy Amy works hard Amy works hard maanaam Amy day travail bu baax day liggéey bu baax a baax day liggéey bu baax a baax wala dafa jàmbaare ci li muy def he wrote that willingly maanaam moom daf koo def volontairement daf ko def ci coobare kenn forcé wu ko kon gis nga yëpp ay exemple la juróomi exemple yoo xam ne bu ci nekk adverbe la baat la boo xam ne daa ñëw di leeral
di yokk information ci li nga xam ne mooy verbe bi wala parfois ci adjectif bi kon loolu lu jar di bàyyi xel la fii ni gis ngeen boo gisee bu ci nekk rek day ñëw am benn information bu mu yokk dafa saa yu nekk bu baax a baax bu gaaw bu baax volontairement wala ci coobare yooyu yëpp ay baat la yoo xam ni day wane ni adverbe la kon adverbe mën nañ koo tënk ci ñeenti partie am na adverbe yoo xam ne dañoo ñëw ngir leeral li ñu tuddee time manner wala time wala place wala degree kon dañuy tënk rek ci ñeent yooyu dañuy tënk kon am na yeneen waaye nañ yem rek ci ñeent yooyu adverbe la boo xam ne day ñëw wane mbir mi ni nga ko defee manner moo tax ñu tuddee ko manner boo gisee fii manner mooy adverbe de manière ci français mooy amiinu mbir mi ni ki boo waxee ni Ibra is walking slowly Ibra is walking slowly mooy Ibra day dox ndànk slowly kon doxin wi ngay wane foofu wala nga ni he is running fast gis nga fast mooy day daw bu gaaw kon fii gis nga walking mooy dox slowly ndànk running mooy daw fast mooy bu gaaw kon yooyu ci amin wi la waaye am na adverbe yoo xam si ni time la time lay joxe yii ni ma joxe fii ay exemple la rek lu ci mel ne rapidly quickly mooy bu gaaw rek ñaar yooyu ñoo bokk li ñuy tekki mook fast ñu bokk li ñuy wundu ni ko noonu tam am na ci yoo xam si ni jamono lay wane lu ci mel nga ni today mooy tey tomorrow ëllëg wala suba after tomorrow mooy ginnaaw ëllëg yooyu yëpp ay adverbe la yoo xam ni jamono lay wane lu ci mel nga ni I will live on Monday he smokes occasionally ok maanaam I will live on Monday mais Monday lay dem lay quitter lay dem he smokes occasionally mooy léegi-léegi lay tox occasionally maanaam de temps en temps occasionally ok am na ci yoo xam ni place lay leeral day leeral barab bi nga xam ni fa la mbir ma amee niki boo doon wax ni at home at work maanaam à la maison au travail at home mooy loolu at work mooy au travail lu ci mel nga ni he plays in the field ok Amy is going to school maanaam Amy day dem école he is staying at my home ok maanaam mi ngi résider ci sama chez moi at my home Amy plays in the field plays mooy day jouer day fo in the field mooy ci tool bi Amy is going to school mooy Amy day dem école kon to school at my home in the field yooyu yëpp ay adverbe la yoo xam ni place mooy barab la ñuy junj am na ci yoo xam degree lay wane degree mooy mbir mi degré bi mu amee maanaam dayo bi mu amee ndax da nga koo def bu baax wala da nga koo def lépp wala yu ni mel lu ñu mel ne nga ni she completely forgot about her anniversary mooy dafa fàtte maanaam anniversaire am complètement wala nga ni I read the newspaper thoroughly mooy maanaam complètement kon gis nga xeeti adverbe yi am na waaye ci tënk rek li nga war a jàpp rek mooy adverbe ab baat la boo xam ne day ñëw di melal jëf ji nga xamante ni si ni moom ngay wax wala day ñëw dolli information ci li nga bëgg a wax mën naa nekk lu aju ci jamono mën naa nekk lu aju ci manière maanaam amin mën naa nekk ci lu aju ci barab mën naa nekk aussi loo xam day aju ci dayo kon loolu moo nekkoon seen bindub tey jëm ci adverbe yi seen jàng anglais ci wolof ñu ngi leen sant di leen gërëm di leen jox dig daje ba beneen yoon di sàkku ci yéen ngeen abonné ci seen chaîne YouTube bi ni ko noonu tamit ngeen bàyyi xel seen programme bi nga xam ne ñu ngi leen koy waajal muy programme vacances jëm ci njàngum anglais ci diggante ñetti weer fexe ba nga mën a dégg anglais wala nga am ci loo xam ni
dina la doy sëkk ngir ba foo ci bëgg a àgg rek nga àggal fa sa bopp. loolu mooy li leen waajal di leen jox dig daje ba beneen yoon. Thank you. Bye.